Maggi moo leen di may kooru biddéew. Assalamualaikum. Yaay Fall. kii mën nañ ko kii te sëriñ bu ko tuddoon waroon naa ko xam dellu ñaanalaat ko waxam lii ëpp na. waa Maas yaay duggi Maas takk jabar joxe dépense di duggi moo yombaa doo taal Maas sëyal naa sa bàyyi lu làq fanweeri at ba denc ngërëmam Maas musuma yeb sa pap ba di ko yónni marché yaay duggali sa bopp. waaye yaay jamono day dox yaay góor bi dem marché dara nekku ci te yoo xam nga ne man dama bëgg légume bi frais moo tax may dem yaay di ko jënd sama bopp en plus xam nga ne yow man du ma ndogo il faut ma am supp légume. loo bëgg supp boo joxee sa dépense ba pare wax ko lii laa bëgg moom mu dem marché jëndal la ko yaa ko jëndal sa bopp yaay dem jëndal ko sa bopp. Maas. moo kii ku ñu ilif la. yow fàtte nga Maggi arôme bi. jënd naa Maggi. déedéet Maggi tablette nga jënd man Maggi arôme laa la wax. ah pour moom kii yëpp benn Maggi yëpp benn la. déedéet du benn de Maggi arôme moom mooy dem ci benn cin. waaw. mat na sëkk kii dafa nga ne bu amoon kersa naa taxaw mu lay yebbiloog yabal ak fat nga leen jàpp nga lii nga taxaw naan kaan lii nga ma waxoon ak lel yow liggéey mën na la kii bi ma lay boot judduwul bu dee def la liggéey dinaa ko dindi lu loxo def rek loxo mën na kaa dindi ay ca demal. waaye yéen kii sikkul lu ci yoonam kuy dem marché ak ku dul dem marché yéen ñii laay waxal sama moroom jigéen ñi ku ciy wut jëkkër na tànn gorom bu baax ndaxte kii moom dafa sikk torop dafa may énervé. Aïcha yaay bismillah. yaay te bon appétit yaay. soxna vidéo. waaw ça va. nakay tey. ça va ñoo ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm. alhamdulilah. ani Maas. Maas mi ngi ci biir. waaw. waa jàkka ji dañoo fi jaaroon. waa jàkka ji. di dajale li ñu yóbbul néew di doole yi. waa dëgg la ci weeru koor yi ñu nekk. ñu ne woon nag nañ ñëw seet si leen. waa yegg si leen oustaz. yegg si leen. jërëjëf. merci. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ah sëñ Maas. ah ñu ngi ziar. di jégalu nag. yegg si leen yegg si leen. soxna si. ah déedéet yegg si leen. te nga bàyyi ñu xaar. yegg si leen fii moom seen kër la soo leen lekkul damay mer. léegi la ñu ndog. non yegg si leen yegg si leen. yegg si papa. Aïcha. toog leen. soxna si gënoon daa baax da lay forcer lekk ba. maa ngi leen di andil kudu xaaral. Maas. reer bi neex na lool. Biddew moo fi jaar. macha allah. soxna si reer bi neex na. wax dëgg fa yàlla ku baax nga.
kuy togg ba mu neex di jox jàmm yàlla yi macha allah li ñu la war a def mooy ñaanal rek. amiin amiin. te loolu lu baax la. alxuraan nee na zalika fadlullahi yutihi man yashaa wallahu zul fadlil gis nga xam-xam. moo xam xam-xam la moo xam ngëneel yàlla mooy xool ku ko neex mu jël li ko neex jox ko ki ko neex jàppal kii bu baax. li ma ci jaaxal mooy góor a ko duggi. Mas. li ceeb de neex gi mu neex. bu nu yóbbee na la duggi nga duggi. ku ne gii de jar na aawa ñaari ñetteel. maa la ko wax. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax dafa wax ci loolu. dee leen di foow ak seen soxna yi. ndax Seydina Mohamed moo doon gën gi mbindéef. te da daan foow ak ay soxnaam. kon nduggali sa soxna. man maa lay dëggale ni la aayoon. ceeb bi neex na de. ma ne yàlla waxul saafal suuf teg ci sa goro. ceeb bi neex na. ceeb bi neex na lu si nekk. lekk leen mu rees ak jàmm. ah na rees ak jàmm kay. Maggi moo leen doon may kooru biddéew